رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا صلي على محمد السلام عليك يا رسول. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. قال ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. asalaamaaleykum mbokk yi nga xam ne yéen ñu teewlu fii ci DKS TV. mbokk mi Abdoulaye Seye teewaan na di nuyu leen siyaara di leen jox seen wàccuwaay fas yéene leen indil émission bi nga xam ne mooy nafile bis bi. fas yéene dikk yéen ci li nga xam ne mooy nafile bis bi ci guddik ñetteel gi. kon mbokk yi ñu ci guddik ñetteel gi mbokk yi ñu leen di fàttali ngeen abonné tey partage vidéo yi. mbokk mi guddik ñetteel gi ci weeru koor ku ci julli juróom benn rakaa bu ci ne nga jàng ci faatihatul kitaab benn la moom, suuratul xadri ñeenti yoon, suuratul kaafiruun ñeenti yoon. nee na képp koo xam ne def nga loolu ci guddik ñetteel gi suñu borom tabaaraka wa taala dina defal nga leen lii. ndax képp koo xam ne julli ko kat danga mel ne ko goreel junni jaam ak ko jox ndogu junni ñu woor du junni ñu rafle leel junni ñu xiif. dees na ko ci bindal itam tuyaaba ju toll ne limu ñanaaw yi ci àdduna yépp, te dees na ko defal li ñuy defal jaami yàlla yi gën a baax ak ñi dee ci xare, te deesu ko finnaal ci bàmmeel te deesu ko mbugal itam kon ngeen loolu am na solo lool. mi ngi xewee nag ci guddi ñetteel gi ku ñuy julli loolu yi ma wax ñu baama ko faatihatul kitaab benn juróom benn rakaa lay doon, faatihatul kitaab benn, suuratul xadri ñeent, suuratul kaafiruun ñeenti yoon. incha allah kon ñu tàggatoo ak yéen foofu beneen yoon. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. يا طيبة جئت